lo xamanteni nit ku bax da koy utiliser muy sidiada muy kurus muy zamzam lepp rek dawal ba jidde keur yaay fama tubaraka allah ma sha allah fek len fofu ci marché ti len bo taxawé rek ni jidde keur yaay fama dana ñew jël ci la nga xol lepp lo bëgg jallabe ñin ñangi wara magali mën ngeen dem jënd fa ay jallaba han daal di jënd seeni kol yu bax lima naan bu ngeen di dem wut len coffret bu rafet def ci kuru standard ma zamzam sidiar daal di koy jox seen serigne tubaraka allah ma sha allah ziaré len ko lool da fay am solo ak wa jidde keur yaay fama ñu daldi dem nak ci suñu partenaire bi nga xamanteni bi tubaraka allah ma sha allah momi tamit dafa ñew waliyan ci ñun muy suñu gan gu bes gi di nga xamanteni li mëne ku ne magal rek da nga wax bernde te bo waxe bernde tubaraka allah ma sha allah da nga wax yi ñi nanu waaw nani mom tubaraka allah munu ci ñak ñu and ci ak wa ji original li nga xam ji bi nga xamanteni tubaraka allah ma sha allah dafa wuy turam ndax buñ né original rek ku né xamna né moy lu bax wa lu bax lu né gaay boy jinn da dañ na nane jaay ma original bi kon ñun ño am original bi mu ngi nonu kon boy wut ji bu bax rek bo wara yob ci magal Touba gi say gand ci di ci xew lu li manan ji bi dafa am ñaari façon ji bi da ngay nane ba paré di xewlu walé ndax da ngay ñamaalé ay ñam ñam yu nekk ci biir wa budé orange bi machallah da ngay ñam tiafki wu orange ci biir nga dem ba ci mango bi di ñamaalé xétu doomu mango yoy ne ci biir tubarkal kon mu ngi non ji bi da ngay nane di xewlu walé kon yeen yi nga xamanteni bi yene dem ci magal ga gaaw leen ngeen dem jind ji seen ji original yobbu ko fa wa na doon li nga xamanteni moy seen mar nan ci magal gi ku mar nan ku marul nan mu ngi non ngeen and ci tam wa cobra ñom batay wa ndukuman ñoko fi andé mu ngi nonu muy ji bu baax bi nga xamanteni tubaraka allah ma sha allah lu original rek lañuy def sama papa jojulé ah borom ndukuman lepp lo xamanteni andina ko fi rek lu baax la demul andil len ji nga xamanteni ndox ak sucre la nono ji la bo xamni fruit la original kon daw len néné amul colorant daw len ngeen jind ji ko ci magal gi mu ngi nonu soxna mariatu dañuy daldi woyal fi nga nekkon ma sha allah ndax batay ñu ngi ci yakante bi nga xamanteni jamono ji ñuy wax ci rew bi mu ngi fi ne khas du dañ du jeex waye yakante bi nga xam dalay jara nga jess alal dem tok na mariatu da ma bëgg nga yakal mako bu ko nit ñi bayeti xel bu mu siiw bu mu nangam dalen koy jaral de nañ ko def lo xamanteni fim toni dal xolal bu kenn waxati ay waxam bari na fay bari na fi mo yalla ma talon bo bëgge fay fay mbaayo dula fay nak ah mam jaara man de daam mo gëm na waan de yam na ma toog ak ne mu naan dekk bi ni la man ko gis nga yalla lay dembu ji fi nekkon ak yalla lay tay di ñoyam wallahi wallahi nit la lepp mën na changer bam de suñu borom mam jaara bu doon ku jog rek di def nit ki dara rek mu dal kon musiba am dafa am yo xamni nak ngëm ngëm la parce que suñu borom amna lo xamni nak duko sétan waye jamono ji fekkon ku jog rek def rek mu dal ko kon aduna bi mom yakuna kon fimi ni mom ñinga tok di xaar wallahi wa moy day am ño xamni nak bo jogé damay déranger si sa yak bobu nga len di défar ngay def ci lañu gëja am promotion nak diw da xol dit ki nak diw daf may déranger diw safuma diw dafa sof dafa mën ni dafa mën na waaw diw mi dal xawma lan la diw mi dal dafa may jay class waaw mu war ma lolu demay jay class war ma fete kaw lu tax laaj ko suñ borom suñ borom makoy def gis nga ndey job sol na robam bu rafet bi tak na jaaro mi ma sha allah yene ko ko bo ci bëgge am deug la gis nga bo bëgge suñ borom may la ko yene ko ko yow ma ret sax dañu te muy deug ci yaw waye ndey job mi so robam bi ak yene wama ko ko ñu xamni yéne bo maretu mën na dem yow ba li nga dang ci am am ndax yow day ci dafa rafet dafa ci mëna suñu génné jëndal la ci waye do ba su nangame wutal la waye diko xol di banku dégo ñu ni yéne neeg la borom ma cey fana waye na fekk nak muy yéne bu baax gis nga bo défé lu baax mam jaara billahi da ngay am lu baax da ngay am lu baax so waxé lu baax dañ lay waxal lu baax yak di rek da ngay am mé di yak di rek ci zéro fo gis nga nak ñun ni man mi ku ne da nga wara taxaw ci sétu billahi lol la la do wa man adi ma rombu man lima ci def ak lima ci wax lu ma jeme budé lu bax xolo fum la yobbu waye budé lu bon taxawal ci setu bi ne man kat bama dalé yak ba tay bama dalé def nit ba tay nit ka ngi dem rek bama nit ke même bu mu am deureum na xaliss do am am lu ni gañ di yew di lek di nan auto yi
do am am waye mi ngi yewu di sante suñu borom yalla na jox ko ab sagam mu and nak mom di dem yow nak nga wara taxaw na xolaat sa bop bu baakha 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 ba ne diw ni kat na ko bax man kat na fukki sama bop man kat na nek sama bop na régler sama mbiru bop gis nga ko fi ba ayibu nit ñi nek sa jamm ak salaam way yow di def nit ko xamne sa yow xeye yaangi def la ngay bañ mu am ko wala la ngay bañ mu def ko wala la ngay bañ mu teye ko chaque jour day gëna am doole kon lan la ken xam ya maretu lan la maretu ma fek day am ño xamne do dañuy yor jikko yo xamne da ngay dem ba yow sax do bëgg bokk ak ñom dara dara do ko bëgg bokk ak ñom do bëgg defandoo ak ñom dara do ko bëgg defandoo ak ñom ndax da ngay chaque jour rek lo ci dugg rek da nga nan ah lama cey xaar ak lama cey deg mi ngi ni tege yak ci bopam mo baxul da ngay gis nit ku bok ak nit nday ak bay namp jox ko mu namp diko yak nga gis nga koy yak ba ben façon la ñaari mag ak rak doon xulo xulo ba metti mag gi ne ko man de len rek nga mënul waxal waxtif la waye lu ne mën nga mako wax waxtif nak boba ko waxe yow wax nga ko sa bop ding ko doon motax waxal go mako ba tay mais day wax deug ndax bu ko ne wax te dinañ ko yele bok nday ak bay man ko waye ki la ko sañe wax sax ne la ñoo bok nday ak bay bu ko reccelé ba wax ko sañ na ni ki sama yaay da ko adapté won sañ na ni ki sama yaay da ko adapté won bokku ñu dara ndax yaq mo metti man jaa te ñi ngi yaq nit ki nit ki lolu rongé ko ah bam teddi yomar xiyam wallahi bari na billahi nit ki am naqar goomu xol bo xamne ni ben nit ko waxon dong nak de ben nit do ko ko waxon ya wala ben nit def ko ko wala nga bokku ci dara mam mam jaara ñu war dem lamay wax ak ben xalé rek la ngoñ ne ci tut tut soté ko bokku ci dara ñu war la ñu xamne li dañ la ci wara bolé bolé wul la ci lamay wax ak mom lay billahi la ngoñam bi soté ko muy lu metti mais nak nit mom yaay gëm sa bop gis nga amna fo xamne bo fu bëgge yegg yow yaay gëm sa bop jël wax yi def ni dafa metti nak ku ñakk jom rek carrément ngay dégg mo waay wax yaangi sama fi walaay dañuy wax rek mari waay buñu teudé rek waay di nga teud bëggu di loolu wax la rek wax la gor waay dina am gor gor nga gor dina am luñ la wax day dess sa fi waay ko wax ñu la ma wax ak ñu ni du ñëpp ko man je m'en fous la ñëpp ko atam kon nañuy xol ñi nga xamne dañ leen di teggé ni yi yeesa nga jégg nit ñu la nit kat fi la tok dafa jékk jékk rek am malaise dafa jékk jékk rek xam mom ka ciow li dafa jog rek ni amna ño xamne bëgguñu fekke lu ñaaw xulo sax bëgguñu ko fekke dafa am yalla nit ñoo xamne non la leen bindé buñ sañoon fuñ tok jamm mo fay am bañ ciuk dem mais dafa am ñoo xamne gis nga bu leen nit ki waxé problème am sax attanuñ ko deug la dafa am ñoo xamne problème jamm sax attanuñ ko asama ak seen problème wa mu ñu soxna mariatu li ngay wax nday jom ñi ñoo fo li ma nekk am ñoo xam dañu mëna fënatal gis nga fënatal bobu non ndaysan dang koy def rek ngir sax njaboot wala ngir bañ ndax amna ño xamni ndaysan dañu ga frustré wu tay jé ni suma suñu waxalé lu bon nday jom mak mo bokk nday ak bay xamna ko nitu ker sala ma bañ nday am mom tam lu ko bi dama moy nday li day dara mo yo ma de li sama ginnaw la ko def yow ñi non yi la rek mais suma wété man wallahi gor am lo xamni sama fi lay nek wallahi gor su ne gor la yaq baxul day détruire nit Mam Diar, est ce que ñun duñu def ni comme li maretu wax xam nga neena da ngay tok setu xol la nga defon daaw man dama ne des fois da nga wara tok jakarlo sa setu wala nga tok yow kenn wet wa li nga wara waxal nit moy roko koy wax tek ko sa yow di ko yow say ka manakan manakan wa yow la nga defon ba nga nek xala wala la nga defon ci at bi nga tok ne man kat def na li man kat est ce que li waron na ma est-ce que li ma def baxna est-ce que li ma waxal nit baxna est-ce que defina bokoy def dina la éviter yow nga tok di waxal jambour wala di yak jamb wala di baye xel nit ndey jom li nga yakal nit bañ yak ba bañ dak ko de leg leg nga ne ci metti yakal nit bañ la bañ dak ko dem nak tok way buñ ko daké dañ la jox salaire am way nga dem nak tok ni wa man nak wa man jëf ji ma jëf lan moko waral waw man momar mi ma sosal sos mu weng wi wala momar mi ma waxal li bañ jël fi momar legi après lan ban jeriñ la lool man lan lamay servir mais soxna jaara limay wax tamit moy sey modou yu beuri yakuna amna ño xamni seen soxna yak nañu seen sey parce que med ndax ndax yak yo xala na yam modou yeureum len nak mais gis nga ño xam ñu ngi fi di sey ak seen borom keur buñ xeye xey ñi wacc wacc ñu yakal len mam jaar wa mais yo da nga am na modou mo ngi tok fi mënu ño géré seen sey mënu ko géré asamana ka sori ka sori ño xamni sori man kayoy dama ci gis lu bari ño xamne ni sen dëkkër nekk fi mais bo joggé dem marché bo joggé dem sen kër wala nga dem fen ah ñun la mom da mom day dox rek togu de
chaque jour ni wala amna ay xaritam wala ni wala na ko gor ki tamit liñ koy wax da koy deg ndaysan bu comprendre parce que da nan ay mbokam yow plus ñu lay wax chaque fois ngay amagas di denc da ngay dem ba yow buux té yow lan lay wax da ngay dem ba day melni da lolu ngay gis parce que lolu lañu inculte lolu lañ la wax lolu nga tam deg lolu nga gis tay damay genn man and ak sama ben xarit wala sama mbokk sax nit photo ma yone ko wala yone ko sama goro wala yone ko sama ki wala nit rom ma ne ma gis na di wa goor legui yow do comprendre ñu wax ko du comprendre sey ba non lay démé tass fi mom ñi ne fi mom ñak xel man mom la ko tuddé ndax man duma yor sama soxna wala yor sama jëkkeur nit joggé fé di ma wax ma lay gëm té gisuma lolu mom xalaatumako mais yak kat yow lay job da nga xamu yakalim ko jaral yakkat bi la wax ni la carrément xam yoy nan dula jaral yow nga dem nan li wak la ah kay da len koy jaral ndax tay ji ni ndey job day genn di taxawal di dama nan dama la ci woutal li nga xamanteni mom modi preuve damay dem wout sama ben photo fay bay ko bu muy and ak maretu wala buy genn wala buy nangam ma photo ko envoyer ko ne la momi ni xolal xam nga dafa am yo xamanteni ñom da len koy jaral yow du la ko jaral mais ñom jaral na len ko ñom wa mais kay ma wax la yow li nga wax ni pour te dire amna ñu xam ñom sax ñom ñolay woutal link bobu ñom ñolay bolé nit wala ñu yobbu la ngeen di fréquenté fen ta yow defo fa len lu bondé mais ñom ñola fa yobbu mais ñom ñolay yobbu wat na ñolay duggal link wax nga deug ñom ñolay yobbu fofu mais ñom ñolay yobbu wat yak sa der diw dé buñu andé fi li la fa nekké diw dé diw li la fa nekké ah diw dé mom dugg na fi genn na fi nit ni nak comprendre duñu xam mom lamuy wax parce que gis nañ ko ñun mak mam jaara ñoy and chaque jour di dem mais suma ñewé wax maretu dina ma gëm dina na ah ñom de chaque jour ñoy and dem heure ñoy dugg fofu chaque jour ñoy and do maretu na bu amé ful la lay du yenay and aha fam yo xamné gis nañ job bu fekkon ku ne amna yo xam do ko ba mu dem ñew nañ ci wax la nga régler ko sa sa ñu xam lu dem mais non ay yenay and de fu mu dugg kon yeen ñaar fa duggono ak ki nga xamne day yak pour meuna am ci maret cham kesse may la ki moy jéggu ko sœur yé waaw amna ko xamne tay ji bo sox xamne maretu mi mo koy jox ci sim maretu koy jox lim bëgg mais damay dem ben mam jaaray ñew rek na yak maret ndax ñu may ma ben 20 francs wala ben 30 000 francs pour lan na yak maret pour ñu may ma li pour lan ndey job yak bi dafa bari façon nit yak soxna yak nañ ko ci borom kërëm ba du fa jaar dara soxna buy sey yak nañ ko ak ñeekem ba ay ñeekem duñ ko tegati fenn nit yak nañ ko ak gorom ba gorom do ko bëgg xol wala do ko bëgg li mëna nit dem na defaral nit ci ay wax kessé difa wax lu bax ba bo seené nit ka soxna wala sox dang koy sop bëgg ko dang na mëna diw dama ko bëgg nga neex la ay limay dégg ci mo waye diw mi ne dima ko ragalé wax ni mo la dima ko bañé amna ño xamanteni yakal nañ nit soxna maretu ba yow da ngay tole diw ñëmé mako dama ko ragal ndax lima dégg ci mo ki la wax yo xamni ni ki dégg na yak sam der foko fekk du juk ci sëriñ ci ki o mam yi mi ba sangi ki nakam ak nangam ki de sëriñ tu rek lay xey suba ba ngon di def ki de lu mu am sëriñ ci ki li te fekk na yo motax gis nga lamay wax naan al-akhirah waye na suñu borom sa xaratul fof ndax fi la commencé di régler kay ndax xamna ne lañ wara régler fe yépp da ko day bari fi la koy commencé di régler gis nga fe touti la nañ dox rek ñu dem parce que dafa am yo xamni ni dafa ñaaw te gis nga ñiñ ko fi waxal ñëpp ak ñiñ ko fi def ñëpp ñi nga tardé te yoy régler len tardé na fekk jaxassé kassa len tardé muy man muy sama morom heure bi war na fekk xeyna ñu yeggone fenen waye jaxassé na fekk routalé kassé mo len tadel nit da ngay def lu bax di wax lu bax di yene nit ñi jam ak salam bo yene nit ñi jam ak salam suñu borom yene la jam ak salam waye mëno di def nit ñi lu bon di ko wax sa yu xeye yaangi sen deri di jaxase lo deg nextaliko amna ño xamni mom bammelu bir mom dañ ko amul ñom dañuy yak te xamuñu sax ñi nga yak ñom du sax deg ñom dañuy yak te xamuñu mom ñi nga yak mais amna ñom bo len waxe dara ni la leg senegal dafa dama setlu der ku lay wax dana la magi way waxte magi jank magi way wax waaw dama ko setlu magi way wax de yow rek la ko wax dekk be tas legi xam nga lutax mo bo bugul waxam sen motax mo na la magi way wax magi way wax buguma ki waxuma ko kenen jot parce que da ngay wax li legi dal di jog ah man ne yow mi la ko waxal legi nga
té ak mam jaar mu wow beut am fit nga tassanté ak mom mu dajé la tay kobas wax la ca dara non lay wala nga dem né wa man ki lutax mu wax ma li ah man né ndey job mi rek la waxanté ah ndey job mi fekk na ndey job génn nga mu jël téléphone lay maret des fois sax aaji wu téléphone da ngay wax ñu lay déglu né la jank né rek ma ni té mi di la problème kessé ki ndike problème kessé légui mom ba lay mom ku yebbu mom ñi jaragul ñi def jam ak salam sa jaar gi wala ño jar ñu leen guro ngi lu leer ah dañ lay yakale dañ lay yakale ño ko doon buñu deug bu yi tak nit yabal ñu def enquête armée dañuy yeblé def enquête way jaratul yeblé ku ñi tak fumé nel na sante yalla bañ tak ma ba pare mo tax nit ñi ma ko fat ak organiser lañ la fay deug bal bi légui xam nga rek xewon gaay dañ daan yeglé maria dañ lay tak ba sangam ah lé kenn ñamétu ko amul fit de du ko def dañ ko am fit rek koy def sangam jafé na dé ba bon dé ba nit né tak ba pare rek daal di joxé dat digënté diw ak diw mi chaque jour ma xol ko tay waw waye gisuma ci sey na la ko wax dé kon yow talo sa bop yow ngay xol yi fi jamm xol ngay dem yow di xol yi fi jamm ndey job mi kat ak momar mi ndax sen digeunte bi amna sey yow sam jour nga dem yow sey amu ci nak diko xol ah yow de digeunte ndey job ay bu momar takke ndey job nga ru digeunte bi xol na mais non yow xolo sa bop xol na yow de ki yow xolo bop dem yow ya de a de de li wax ah mare xol na digeunte bi xol dig sey ah xam xol na digeunte yow xam nga le xol na digeunte sey amu fa yow nga dem dia wacc yow wara dem tuddi nelaw ba lo di li mbir bop ngay dem yow di sann yow xawma wallahi billahi di xol lu yefi jamm te ko sant lok ken xam ken xam so dama rek li nga wax ci birum takka da nga gis ko xam na nan momar kay ma may la diw dublu ci lol be pour xam biru momar momar nañ nit ñi yew nak pour xam sa bir da nga gis ko la may nit de ñaari tak ñet jigen ñu may la goor oy mo tax na baye xet ñaar fa ñu ñëw ni di xor te ki jigen ki nga maye sa xarit la de wallahi azim wallahi pour mëna xam ki sessi na la wallahi wallahi te ma setu ko yoy tam lolé def fum la sessé defo len da dem mon mom bu ki ah fi la ni ah re da di lay xosi bat hein mor bu noy ah ki ki ay bo nekké rido may ga tay nga dede ay bo nekké rido may ga tay nga de fekki rido may ga nga reformation day gis nit bëgg xam ci yow dara wala bu ko xam ci da koy jaral lool waaw may la dé may la té la di bo fi ki sama xarit la nim baaxé dafa yiw ki dafa nangam ah dédé soxla wu lool yow la xol ba xam ki yiw gi ñuy wax ci mom dëgg la wala du dëgg yow da koy jaaxal ki ka sañu togué li lay wax ki kat li xaarama testé ko xol amna fi amata fi ta yow li may xam li bo li yow bo amé fulla la mu né ha du tax mu ba dé bo amé fulla du tax mu ba dalay may kanen lay wallahi non la koy defé ba nga recc ko nak ci fep mu da tok ah xamna du tax mu ba dé du bayi dé xamna lima ko may tax da ya lima ko may motax du nangou né yow li kat mo né ci yow wala waxo ci yom da amé ñu bëgg sax jour ma doon ko donal guuy go xamné xalé ci yow lañuy jàng yéek wala di do may ka loolu lañuy bëgg nga doon budé goor ñu né acca yow loko def budé goor jalousie dem ba dugg ci loko defat yow ki nobu la de ki li wala ki ki way ki nga xamni ku lay yor ki ki de faale wala te fek na ya mo tax gis nga man man ay kay mo may la ay kay mo defé parce que yow mi koy mayé des fois c'est rare nga gis 10 personnes yo xamni daño mayenté mu ko ne yow mi koy mayé ya ko ya wa bari na ci yow ya ko yow lay bari na ci bari na ci lu tax ka jël mané ko ki mayé kay na jël mom non day day nekké no xamanteni duñ mëna ki ñom ñaar non li nga wax maretu dafa nek deug bu wor peng nit dina la duggal ci nit pour xam sa vie sa vie lan non la loy def pour yak la dina indal bon sa keur waw bon jank indil la ko sa keur xam nga tax mo indil la ko sa keur pour xam la ngay lek ak la ngay nan ak la xew sa keur bari na kasse gis nga des fois nga am jek bo xamne ni dang koy gis mu manke jank dina wër fune ba am du len wono de diw am ko ko wax mon ko amna koñ ma wax suba lay ñew bugul buguma man dama deg ben jek doon wut jank secteur bam dekk am ko ko fa wax jank ba ca koñ ba la dekk duma wut jank ci koñ bi deug la bo amé fa la xam limay tok dañ xam limay nan la ne sa biir privé mu man nak ma ngi len di romb di dem sa paré wër di la yaa mu ma lu xew sama kër gi lañu bëgg xam
des fois ñu indi le pion yu naw yoy du pour bax de ñu na ay yow nim baxé say ma ñaké jang momay indi ay yow say ma ké momay al du raxam ñu mu balel ma wala mu raxam aram amna ño xamné bu la jéko mom nga dé mom né jank yi tamit liñuy yak Tu n'as pas de job. Tu pas de job. Tu n'as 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 pas de job. Tu nit ni yow yaay musu ak tabe lima nan li badian ben di wax fi di daw fa ngay daw ak maytu ndax mariatu ki ngay jël toujours baye ko sa bop ne xa ki de man dama ko def ni sama bop xamul li xamul la ëlëg ak sibir bu lay yaq yaq bu metti lay doon ndax lele nga deg nit ne ku ne mënon na ma def ni bam dess diw waaw chaque jour nga deg lu mel non nga ni man yefi na xariw ma de mais ci ki mu amé moma metti mariatu kebe chaque jour nga jaar ak nit fu ne jaar ak nit fune nak mu xey dem waxal la wax bo xamantene wala yaq la yaq go xamantene bi dalay jara la xaru ndax lan ndax da nga nan mom mi mu ko sekkal la kon ki ay la yewel lu mo waxal deug la man maratu mi suma genee taxaw wax ci mom lo xam lay fal ko fi teugal ko live ekarte samay tank nit ñi dañ nan mom deug la ay go ekarte sa tank ci boba dañ nan deug la parce que li mo xam mu na waxal bari na ko lan nga kon lu mako waxal gay dañ nan ekarte say tank kon dina ni ma ekarte sama muso dina ni kon dina ni ki kat limi mam jaara touré la way xam nga ni wax ji fim ma toll bu doon kene da ko wax duma nakari yoy na dafa beuri soxna ma da fay am da fay am kon nak nit ñi dañuy bayyi xel nañ maytu yaq bi parce que amuñ jëriñ yaqal nit ba paré ël petit ku dem tok né japp dina la jik amuñ chance nañ bayyi dem bo da ñuy yaq amna ci ko xamné mom sa yëm non la yaq ci so dañuy yaq dañuy tassay dañuy tassay dañuy tass di gënd def lepp pa tassay mais problème bi moy da fa naroon sey ak waji bon mu am ben xaritam bo xamne mom la nek lo xarit bi mo xam leppam dal duggu genn intérieuram mo koy conseiller ci lepp ba waji bëgg ko tak mais à quelques jours mu jek jek à sa grande surprise waji jek jek rare gisotul waji do len gis ba waji takul xarit ba waji dafa rare ken gisotuko ah man da gis na kuñ doon labat nona fa jaar ñu tagato ñu ndeysaan bëgg ko ba war ko tak bañ wax ci maygu wa ñepp non ba jaar fa ne ko ki da amé rap day daanu waaw daano da lay door wallahi waji fum teusante ak ndaw sax day daw day baye yaa ki mom dafa daw ki mom dafa daw wa ndaw si neena ba tay ji gisatul waji yetu ñu bala nga tago nona fa jaar te du ko yek dal limay wax da soxna jaar moy dal nañ ba yakante bi amu seur tay gadd secret yi nit ki lum la jégué jégué bañam mu lu mbotu yofu jambour mam jaara lum ma jégué ndey job wax ma biram na fexé ba denc ko nit dal da ngay garder secret dafa am ño xamné nak man dama nan jëkkat gi ngay seyel sax amna secret bu la jambour di wax waro ko wax ah surtout jaba di la orbé jeex wa amna lo xamné jambour ba mang la koy wax wala yang koy fekke bu ko ko wax waye dafa am ño xamné dafa melni lolou lañuy neexalé seen sey yi sax ñi neexalé seen guddi ñom netalé gi ci lañuy neexalé seen man dal tay ji guddi gi dal ri na xara mam jaara mi na jël ay bam neexalé ko sama guddi ko ma kawé guddi pour lan na jël rek day job diko ka yow lo deg rek boy fé amna yo xamné sax dañuy dem ba buñ waxo sax dañ na xana tay dara xewal wala amuñu ka diw ni diw na pour lan parce que man da ngay am ladabu so amul lo waxtan ak sëñ so jëk den say nga dégg nit né téel rek dara xew mam jaara dégg nga li xew mam jaara né la yegoon na ko kañ dama né patra japp sa fofu rek mam jaara yar na man waaw yar na la kon nañ tago ba alhamis ak jam ak salam ci lanen te defalat ci koy yetu acam ki nday waaw comme niñ ko tam di waxe rek gis nga comme suñu thème yépp problème valeur la problème yar bo sété ñun lepp li ñuy laal rek xolal day dugalante te lepp yar lay lañuy ci lay genn ak perte de valeur yi nit ci am légui donc ñun dal man limay conseiller nit ni moy gënu ñu leen xam nak te ñu nit amana li ne ci ñeneen mën na nekk ci ñun waye nak di danka fu nit rek di leen wax ni que ku ci nek na nga jëm rek lijeenti sa bop ak sa ka te bay kaawu jambu jambri mi ngi nonu yakante bi am solo solo boko defé def na né do wa badja na nam nañ ko nak badja na nam nañ ko oh badja na nam nañ ko tam ñu def rek ba jeu de prochain bi ñu fa bu ñu sino mom dañu andi petition na tane jam inshallah mo ngi nonu ñu ngi koy xaar bu baax ba alhamis bi di ñew ñu and ak mom di wax ni yakante bi amul jëriñ amul solo
té dañu wara djub nak wër bu neex wëru safar ku na xamné ni safar bu jotté soxna mariétu mouriti seen xol yi da fay fiix dinañ tal lenen ludul nan fi dañuy yakante wala nangam kon bok nañ waj safar gi ci jamm assalam tay wona partenaire soxna mariétu ñu ñew ndax fim tol ni ndox yi dañu wara ñew soxna mariétu ah ñi défar yeneen ak yeneen ñew lepp lo wa borom ataye yépp lepp lo xamantene dañ koy soxla ci Touba re wax deug yalla won ngeen mëna ñew ndax ku ne xamne nak lamp sal mo warna da nga xatu nak wax deug yalla gor golu nak ci maré ci paré yi nga bok wa mu ngi no wa yo yaay paré no bo wan kon nak ñu ngi leen di wacc insha allah rabbi di wacc ñu dugg ci safar gi ci jamm ak ci salam dem magal ci jamm ak salam yalla may ñu wër le may ñu nak wax deug yalla posi fess tubarkala machallah bañ mëna jëfël sëriñ bi lepp lo xamanteni attan nañ ko ci suñu kom ak suñu bëgg ak suñu yéene di jox nak dig dajabal xamiss bi di ñew dem ba régi fekk fa Bassir Ndiaye Tafa mo fa nekkon ak Abdou Sow ñew fi nak ci studio fekk fi Momar machallah capo bu mag bi moko doon yëngal di jaar ni di def ni gauche ak droite borom paréwu safaru Linguère kon mu ngi nonu jox na ñepp dig dajabal xamiss bi di ñew inshallah ci seen benen émission Linguère tay wax jigen yep ay Linguère la jajeufal nañ suñu partenaire def machallah jigen budé say ci kër tay bëgg say badi neex nay muñ té sax ci ndigal tay tontu lu neex jigen budé say ci kër tay bëgg say badi neex nay muñ té sax ci ndigal